Leçon numéro 9. Masalikul jinaan wa misluha am kemam isaalu xayrin yow julit bi del eggale aw yiw aw suroor mba mbégte li muslimin jëme ko ca jullit ya way gëm yàlla ya doona xaraamin ci lu dul nga di leen teg aw naqar wa suroor ak nga di leen teg aw ay yooye baaxut waaye eggale mbégte ca ñoom nag loola boo ko defee santaane yàlla nga jëf wax ba te nga làq li nafsika ci sa biir ala tamadi ci ngay wéyal làq googee daaxiratal wirdi ndaxañ téefal wird zaaxiratil wirdi ndaxañ téefal wird mu ne na nga bàyyi ci sa bopp làq ko ci sa jëmmu jooju ndaxañ téefal wird maanaam wird woo xam ne baat yooyu da nga koy tudd di ca sàkku ngërëmal yàlla nga def ko ni wird loola na nga ko bàyyi ci sa bopp wirdu tiijaan baax na wu murit baax na wu xaadir baax na wépp wirdu woo xam ne bàyyikoo na ci wàlliyu wirdu woowee baax na bu la neexee sax nga def la Sëriñ Tuubaa wax jàpp ca wirdu subhanallahi allahu akbar walhamdulillahi te mu wax ko ca silkul jawahiri ne Seydina Ali moom la doon wirdu te yonent bi moo ko santoon Seydina Ali mi doon denc Faatumata bint rasulillahi doomi yonent bi ñetti baat yooyu la doon wird mooy loolu yu nekk ci kurus ak murit di fanweeri per ak ñett yi boo boolee ñetti fanweer ak ñett da ngay am téeméeri per yu manqué benn boobee nga mottalee ko la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu saa soo ko defee am nga li wird wi gën a wir jóge ci yonent bi te Sëñ Tuubaa wax ko ca silkul jawahiri loo ñàkk jot dee ko def mu ne na nga denc wird ci sa bopp wow da nga koy saxal minal awraadi ca wird ya bu la ca doy rek waaye boobu baax na mu ne walaw xalilan doon lente ne wird wa daa néew tagat baax na li yàkkoone ngir mu nekk fi xaddi ci ëllëg man faxatan ay njariñ yowmal jawaa keroog bisab njaqare ba wanaka di ak keroog bisab tiis ba mu ne wax ris na nga xér alal ixlaasi cik sellal say jëf walix faa i te ngay làq say jëf ya gën a sell annil wara ca mbindeef ya tum daxu kon dees na la tagg la dal jëse keroog ñu lay fay bis penc ndax bari na yoo xam ne jëf yu rafet yu sell la nga mën koo def ci guddi gi ba bët set te kenn du ko yëg mu ne loo ca mën a def te di ko làq nit ña dee ko def mu nekk sa digganteeg sa boroom ay naafila ak ay turu yàlla yu bari ak njàngam alxuraan mu bari mu ne dee ko def te di ko làq waaw ndax fa julluma bariyaana loo xam ne baana feeñ na luhum ba nit ñi yëg ko minhu loolee nag fala yak suru duutul bareeti ca mbir ma nafuhoo ay njariñam xaddan ëllëg is ngir yuj talaa des koo yëg des koo niir des koo xam donc bu dee jaamu yàlla boo xam ne sa digganteeg sa borom la lum bari dee ko jëf te bàyyi ko sa digganteeg sa borom rek tan biiha lii ak yeete la tan biihatun wa tatimatun ak ay mottuli xeeti xam-xam yoo xam ne daa war a nekk ci jullit bi axrajtuha man ko génne nag man Sëriñ Tuubaa mina sëhëb bi ci téere ba ñu woowee sëhëb wa xayrihi ak yeneen téere yu mel ni moom tey joxoñ nit ki luy tax mu ma nekk boroomam xultu wax naa man Sëriñ Tuubaa la xadd xaral laxiinu ku ñu rëbbka di saytaane wor na annaasa nit ña wastaxaloo mu dugal ci seen bopp ay soxla yoo xam ne
bi ma soxla yoo xam ne yu juurul ba saa def leen di ñoddil aw ay seytaane war na jullit yu bari ndax day dugal ci seen bopp loo xam ne aw ay rek la leen di jural wastaxaloo mu soxla loo leen maanaam dugal ci seen biir bopp ay soxla yoo xam ne bi ilmi ma xam-xam la boo xam ne laa yen faxu du leen jariñ dara fil xabri ci bàmmeel wal asri ak keroog dekki xam-xam ba du leen jariñ dara wama ak xam-xam boo xam ne laa yet faxu mënul leen a fegal anhum ca seen jëm yooya asaaba rabbihim mbugalam seen boroom la saytaane moo war nit ña ba dugal ca seen bopp xam-xam yoo xam ne du jariñ dara àllaaxira te it xam-xam boobee du leen fegal mbugalam seen boroom yowmal jawaa keroog bisab njaqare ba mu ne wan xama ko ña nga nuur ñoom ñoo ñi nga xam ne seytaane da leen wor ña nga nuur fil xafaleeti ci càggante wal hawa ak topp seen bànneex loolee ñu jàng mu tudd xam-xam du xam-xam bu leen di jariñ ci bàmmel du bu leen di jariñ keroog bis penc du bu leen di jariñ ngir yóbbu leen àjjana waaye yeneen xam-xam la yoo xam ne da leen di jural rek jafe-jafe keroog yowmal xiyaam fa laysa kullul ilmi du caageen bépp xam-xam saa ihtawa boroom ak laq la maanaam boroom ak am la nafxan ay njariñ du caageen bépp xam-xam de am na njariñ am na xam-xam yoo xam ne des na ca sonn ba xam ko waaye amut njariñ walaysa kullul halama i du caageen bépp boroom xam-xam ak moroom ja fistiwa ñoo yem képp boroom xam-xam yëpp yemuñu fa fil uloomi nekk na ci ab xam-xam maa xam-xam boo xam ne yu xasi day wowal alxalba ay xol wa yujubul kibra dina waral ak rëy wayun si tayit dina tax nit ka fàtte rabba boroomam boobu xam-xam baaxut waxaaka saa naka noona fil ulama yi nekk na ca waroom xam-xam ya xaw mu aw nit yoo xam ne jasaaw seen ak pay xaddan ëllëg raddan alkande lay doon walaw mu ak yeddeel yeleen ci yàlla musal nit ñooñee seen xam-xam ya sellul wa fi nisaami sayxinaal hilaali nekk na ci woyu maanaam téeréb sunu sëriñ ba ñuy wooyee sayxinaal ilaal radiye anhullahu yal na ko yàlla gërëm sol jalaali yàlla may borom màgg ga ma ngay wax moom sayxinaal ilaal alxilmu ab xam-xam maa mooy xam-xam bëggan ca xam-xam ya mooy ba nga xam ne ak saba dana fàggul borom xam-xam ba xasiyatal aalim ragal aji xam ju màgg ja di yàlla boobee xam-xam moo baax fa man xàllaa képp ku néewal min ha ca xeeti xam-xam yooyee tax ngay am ak ragal yàlla kookee fa jeexilun ab jeexil la mu lim bopp ma nga dox jëm ci yeddeel mu ne képp koo xam ne ab xam-xamam nekku ca luy jur ak ragal yàlla kooku ab jeexil la boo xam ne ma nga jëm ci yeddeel xultu wax naa man sëriñ Tuubaa fa laysa yan faxu du jariñu mukk alhabda ab jaam alxuloom ab xam-xam boo xam ne yërëmuha jaam ba ma ngi koy sàkku li hubbi mathin ngir bëgg ees di ko tagg képp a tax muy sàkku xam-xam ba booba xam-xam baaxut yéen a jë sellul bëgg rek ñu di la tagg laa yarim tagg wow du dog mukk ees di la tagg di la kowal di la réy rek tax ngay sàkku xam-xam sëriñ Tuubaa nee na booba xam-xam baaxul yéen a jë sellul wala la si waxuma xam-xam boo xam ne yat lubu jaam ba ma ngi koy sàkku li tasaabuxi ngir rawante rek mu ne booba xam-xam baaxul yéen a jë sellul awil munafasati ak jëkkalante mu ne booba xam-xam baaxul yéene ba sellul awil munafasati ngir ëppalante rek maa la ëpp xam-xam dong nga jàng xam-xam ngir maa la ëppale mu ne booba xam-xam baaxul yéene ja sellul kal munaafiqi ni ko naafiq yay defe dañuy jàng xam-xam rek ngir ëppalante xam-xam waaye seeni yéene sellul yàlla taxut darajay àddina tax ñuy jàng xam-xam booba xam-xam baaxul wala la si waxuma xam-xam boo xam ne yatlu bu nit ka ma ngi koy sàkk li tabaaduri ngir jëkkalante boobu xam-xam baaxut yéene ja sellul
ilal fataawi jëm ci ubbee masala mu ñu laaj nga tontu loolu dong tax moo mën a tontu masala dong tax ngay jàngab xam-xam mu ne booba xam-xam baaxut yéen a jë sellul wal xaddaay ak di attee xam-xam ba lu ñu wax ñu ne moo fiy atte diw dee atte mu ne nga jàng xam-xam ngir loolu dong yàlla taxut booba xam-xam baaxut yéen a jë sellul waaw waaw li dee iri ngir lor ca nit ña atte ba lor nit ña tëj ñenn ña teg ñenn ña ay diis ngir yaay atte yaay aji uppee ja yaay aji fatta yaay def fatta yaay def fatwa ca dëkk ba loolu dong tax nga jàng xam-xam pour atte nit ña tëj nit ña mbaa nga teg leen mitit loolu dong tax nga jàng xam-xam booba xam-xam baaxut yéen